yàlla na ko yàlla nangu. naka yi tey. sant yàlla. loo wax ci xadara bi tey. waaw sant yàlla rek. ci xéewal gi nga xam ne boole nañu ci. di xéewalu dajaloo ngir tudd suñ borom. ci bis bu màgg bis bu sell. di bisu àjjuma. waaye ñu koy def ci ndigalu kilifa gu tedd kilifa gu sell di sëriñ Abdoul Aziz Sy Al Amin. ku yàlla dogal na nga fekkee bis bu tedd di àjjuma ñu cay def lu tedd di zikru asril jumaa mu bàyyee ko ci kilifa gu tedd di sëriñ Abdou mënoo wax lu dul alhamdulilahi rabbil alamin waaw ñu ngi sant yàlla di ko santale képp ku fi teew waaye di ko santale képp ku amoon yéene teew fi waaw ñu ngi santale yàlla képp ku fi teew ak ku amoon yéene teew fi ñu ngi lay santale yàlla. mais dafa mel ni digal bi ci Serigne Abdou joxe woon dafa mel ni tànki kanam la am amul tànki ginnaaw. Serigne Abdou ndigalam du am tànk gannaaw tànk kanam rek lay am ndax da di borom ndigal. waaw Serigne Abdou da di borom ndigal. borom ndigal nag bu joxee ndigal la day am tànk kanam du am tànk ginnaaw te bis bii wax na ne participation am la ci tariixa Seydina Cheikh Ahmed Tidiane Serigne Abdou dana xadratul jumaa bii participation am la ci tariixa Seydina Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu te wax na ne bis bi ku fi teew Seydina Cheikh rangal la garaat muy loo xam ne nag ci mujjug dundam la ko taxawal nga xam nañu nitu yàlla bu nekk ci mujjug dundam la xaalam ci yàlla di gën a yokk la mayami ci yàlla di gën a yokk su duggee biir bàmmeel muy wëy di gën a yokk te am naaw ci lim mujj a taxawal bu ma newul moom la mujj a taxawal ci luy dajale njaboot luy dajale tariixa bi ba ci luy dajale jullit ñi am naaw la luy dajale njaboot daf na woon sëriñ Fatah balaa ñoo mën a dajale tariixa bi nañ dajale kër gi demal ma ci mbooleem ñu nu bokkal kër gi nga inviteel ma leen ci bis bi ba mu ca jógee mu ne ko demal ma ci ñi ñu bokkal tariixa bi muy marakis at tijaaniya yi ci Sénégal nga inviteel ma leen ñu ñëw ci bis bi Sëriñ Fata du Canaba du Medina Baye du Medina Gunaas du fenn fu mu bàyyi ngir yàlla ak Sëriñ Abdu ak ndigalam dem na ba atam dafa yabal délégation Touba ngir ñu demal ko fa invité leen ci bis bi ndax ñoo bokk tasawuf ñoo bokk tasawuf loolu Sëriñ Abdu def na ko ñaari yoon sax ci dundam yàpp le na Touba ci xalifa ba ngir ñu ñëw ci bis bi ndax ñoo bokk tasawuf kon loolu nga xam ne moom la bëggoon ci dajale njaboot gi dajale diina ji loolu moo tax muy am tànk kanam ndax am naa wax xadara tijaaniya du ay personnalité du ay personne mais esprit la jataayu doomu tijaan yi la ko tuddee mais képp ku bëgg tariixa bi ak foo mënti aju mën nga bokk ci am naaw du daayira du association du mbooloo mu joy jëm fenn ngay taalibe sëriñ Abdou ngay taalibe sëriñ Babacar Sy Mansour ci waxin nag ndax ñëpp benn la taalibe sëriñ Maodo ngay taalibe sëriñ Moustapha Sy Jamil ngay taalibe sëriñ Cheikh ngay taalibe Kumu ngay taalibe Baye Niass ngay taalibe Maam Saïdou Nourou Ba ngay canaba am naaw mën nga cee bokk mën nga cee bokk ndax benn ngoon la gu ñu dajaloo def suñ farata buñ paree ku ne dellu ci sa kilifa. dégg naa kilifa yëpp seen njaboot yi daje nañ. waaw benn ngoon la gu ñu dajaloo def suñ farata buñ ci noppee ku ne dellu ci sa kilifa moo tax kilifa yëpp am ouverture bàyyi seen njaboot ñu bokk ci ndax am naaw tënkul njabootu kenn. jéemu ñoo propagande kenn. déedéet am naaw Cheikh Tidiane la am naaw diina ji la bi sifa amma bu ñu dugalee tasawuf gën nañ ko yaatal waaye rawatina nag tàggi mu nekk am na jàppal ma diw tey bu demee ba xalif général ba nekk Fès xalifaam bi nga xam ne moo yilif zawaaya ya nekk Maroc ñoom ñëpp ñuy ñëw ci xadara bi bëgg-bëgg sëriñ Abdou la woon ndax biñ mujjee amal xadara bi ci stade bi bim ciy ñëw mage na fekk mu doon xalif général des Tidianes mais teewul dafa ñëwal boppam fii la joxe woon message bu xewatee nañ invité ñëpp ci la tuddee woon baatu marakis at tijaani yi ci Sénégal
bu amatee ñu invité leen ñu xam ne lii ñoo ko bokk ndax kenn moomu ko ku dul Cheikh Tidiane noonu la ko waxee fii biñ weesoo xadara bi biñ xadara ba noppi daf ne sëriñ Fata yaag ñi ngay liggéeyandool bàyyi leen ba ma dem buleel falaa leen di recevoir ndax Tiwaawan gan yi day bari ko defee ñu am temps bu doy li ñu bëgg a waxtaane yëpp ñu waxtaane ko keroog suñ jotaay boobu ca buleel maa nga fa woon man sëriñ Fata Khalifa Silla Abdoul Aziz Sène ak yeneen mbokk yi ñu àndaloon keroog bokk na ca lam waxoon balaa kontaan dëgg bu ñuy amalati lii njabootu Seydina Cheikh ga ca Maroc ñëw fekke si loolu mu waxoon ba mu ko waxee sëñ Fata ñaan ko ci ndigal mu jox ko déwén sa fekk ko fi moom de moom sëriñ Abdou waaye déwén sa njabootu Seydina Cheikh ñëw nañ ci xadara bi te loolu mooy woy ba ren li ci dooleekuwaat daaw ñi ñëwoon daaw ñëpp ñëwaat nañ ren muy ñaari xalifa ya ca Fès ña ca Maroc ak seen rakk ya nga xam ne ñoom la ñu àndal waaye ren xalif général bu Côte d'Ivoire dafa ñëw xalif général des Tidiane bu Côte d'Ivoire. allahu akbar. waaw ren dafa ñëw ànd ak doomam ànd ak assistant am barki démb lañ leen jëlee ci aéroport bi wala démb ci fajar ñu ngi leen dalal fii ci benn hôtel ci Ndakaaru ñoo Surafa wu ñoo bokk hôtel te xalifa général bu Côte d'Ivoire ku am taxawaay la di liggéey lu rëy ci tarixa bi ca Côte d'Ivoire daaw biñ ko invité dafa amoon ngànt am beneen xew-xew buñ ko invité woon mu yebal doomam mu ñëw mais ren moo ñëwal boppam ànd ak doomam ak délégation bi mu àndal loolu muy wane ne vision Serigne Abdou mooy am naaw du nekk national mais day mujj doon am naaw international ndax am naaw am na fa Gambie am naaw am na ci yeneen réew dañoo bëgg mu dugg Europe dugg États-Unis dugg fépp su boobaa duñ waxati am naaw national mais am naaw international lay doon ndax Cheikh Tidiane mooy cheikhum international. international. Cheikh Tidiane dafa international fii kulli qutrin min al aqtaari suhratuhu amad madayaahu bal daarat zawayaahu la cheikhul xalifa Serigne Babacar Sy wax dana suhratuhu siiwuk Seydina Cheikh Ahmed Tidiane ni mu siiwee te defaluñ ko publicité de ba tax mu siiw mais yàlla moo ko defal publicité suhratuhu ak siiwam fii kulli qutrin mi ngi ci bépp gox minal axtaari ci goxu àdduna bi foo dem fekk ñuy weddu salaatul fatih amat matale na madayaahu ay mayam moom Cheikh Tidiane bal li fi nekk daara daj na wër fépp zawayaahu ay zawiyaam allahu akbar. Cheikh Seydi Aboubacar. waaw Serigne Babacar Sy moo ko wax Cheikh Tidiane te amat madayaahu bal daarat zawayaahu alhamdulillahi hada cheikhu rabbaahu xayrul wujudi alladi alaahu mawlaahu rabba bila xalwatin asaabahu alanan xata staqaamu fa yaalallahi man xaahu bi himmatin aw bi xaalin xaada tarbiyatan niamal murabbi muribul xaq yardaahu dafa tàmbali tagg Cheikh Tidiane rek ne alhamdulilahi ne hada cheikh maa ngi sant yàlla sëriñ bii rek jàll waxul ko mu borom oto yee ko firi ak borom magasin yi ñoo ko firi. ñoo ko firi. foo romb gis ñu bind taalibeem Cheikh bu laajte mën a taalibe Cheikh doo laajte mumu ma ca feesa Cheikh ma ca feesa te Cheikh yi bari nañ. te Cheikh yi bari nañ fi. barke alxuraan. boo gis buntu taalibe Cheikh bu laajte ab tijaan. boo gis ñu bind taalibe Cheikh bul ne mën a menn mee magasin boo gis boutique boo gis ñu ne taalibe Cheikh bul ne man Cheikh a te Cheikh yee ka bari. moo tax sëriñ Babacar moom mi loolu la jëfandikoo ne alhamdulilahi haza cheikhu bi la sëriñ tuddul kenn jàll rabbaawu yar na ko kan xayrul wujudi ngën ji mbindéef alladi ki nga xam ne alaaw teg na ko ci kaw mawlaaw boromam bi mu ko yaree ba noppi nag dafa am ndigal yaraate rabbaa yar na bilaa xalwatin ci dudul xalwa ci wéetaay asxaabu ay àndandoo alanan ci lu bir xata staqaamu ba ñëpp jub stade bi bu ñëpp dajee boo fi abbee almet kenn du la ko abal. doo fi dégg benn coow. waaw boo abbee almet kenn du la ko abal xata staqaamu fa yàllallaahi man xaaw kéemtaan ñel na yàlla ci jubluwaayu Cheikh Tidiane li yéeme ci moom nag mooy bi himmatin dafa am ay méthode tarbiya bu muy yaree moom Cheikh léeg-léeg mu yaraate bi himma mooy yitte dem jàkka ja lal malaan wadifa laadim hadara boobu la nu bàyyel aw bi xaalin am na ñooñ boobu du tax ñu gaaw a yegg dañu ñëw fi saasa mu yeggale leen
mu ne ni'ma baax na almurabbi yaraatekat boo xam ne muribul xaqi kay yaraate ci dëgg yar daawu gërëm na ko aka baax balaa ngaa jàngale fekk nga am diplôme mu jàngale cheikh laataa muy yare rasulullah ko yar rasulullah yàllaa ko yar cheikh yar ay taalibe kon silsile bi ci sunu borom la jóge waaw wa anna ila rabbikal muntaha ku la jox sëriñ Abdou la jox sëriñ Abdou ku ko jox sëriñ Babacar Sidi Hadj Malick Mama Alpha cheikh Oumar cheikh Mouhamadul Ghali cheikh Tidiane rasulullah jibril yàlla wa anna ila rabbikal muntaha moo tax sëriñ Haadi ba mu koy woy ne ci askanu leer laa juddoo bis ni tey ca Mawdoog nijaayam borom xeeju xaali ca cheikhu Tidiane ca ala luway mooy rasulullah ñu ngi lay sant bu baax di la jërëjëf